bismillah fini agala ya allah sawi baqa abin bifika ya allah. sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ci téereem bii di Irwaawu Nadim ne am na bis sëriñ bi ne leen bi ma jotee ndigal ngir génn gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir dem wuy ji tubaab yi ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci ginnaaw tàkkusaan dama bind ak xasida tënkee ko xasbunallahu wa ni'mal wakil ñaan sama borom ci mu musal ma ci noon yi ak seeni pexe. sëñ Mat Lamin teg ci ne waxtu woowu sëriñ bi tànn nag waxtu wu barkeel la muy ajjuma diggante tàkkusaan ba bi jant bi di so mu bokk ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan. xasida googu nag mën na fukki bayit ak juróom-ñeent sëriñ baa ngi ko tàmbalee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. sëñ Mat Lamin ne bayit wu njëkk wi rek des na ci xamee ne sëriñ bi laataa muy dem xamoon na ne suñ borom dina ko aar ba mu delsi ci jàmm. sëriñ bi tàmbalee ko ci wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mooy musal ci jëpp lor moo xam lor ju jóge ci seytaane la wala jinne wala nit. tudd naa sellam gi moom suñ boroom moom mu nga xam ne mooy aare tey musle maa ngi muslu ci moom ci kaaraangeem gi ci lépp loo xam ne balaa la wala naqar wala tiis. maa ngi muslu ci moom ci mu musal ma ci seytaane ak lépp loo xam ne naka sudul noonu la ak lépp loo xam ne rek tey lore àdduna ba àllaaxira. noonu la wéyalee xasida gi moom sëriñ bi ba mu mat fukki bayit ak juróom-ñeent. sëriñ bi xëyee këram ci 18 safar dem jeewal dajeek tubaab bi ñu ànd wéy ñu jaar kokki jaar Luga dem Ndar. bi ñu ñëwee Ndar sëriñ bi def na fi weer ak i fan. sëriñ bi nee na li tax ma yàgg Ndar de mooy tubaab bi dañoo jubóowutoon ci sama mbir. ñenn ci ñoom ne nañ ma dëkkal ci Ndar ba bu ma fi génnati biñ ko waxee ñi ci des ne leen loolu moom munte ne ndax bu ngeen ko defee taalibe yépp fàq fekk si ko. ñeneen ñi ne kon nañ ko faat ñi ci des ne leen déedéet loolu munte ne. am ñeneen ñu ne kon nañ ko génne dëkk bi bi ñu waxee loolu nag loola dëppoog la suñ boroom bëgg ñu daal di juboo ñoom tubaab bi ci ne dañu may génne dëkk bi. diggante boobu sëriñ bi def Ndar nag muy diggante bu metti lool ci moom sëriñ bi am na fu muy wax ne diggante boobu ma nekk foofu ci Ndar jànkonte naa fa ci ay coono loo xam ne sama làmmiñ du ko tudd mukk ndax du ay teggin ci sama diggante ak sama borom ma di ko wax. diir boobu sëriñ bi nekk Ndarit bari lool ay xew-xew diggante boobu sax ci la taalif moom sëriñ bi xasidaam gii di asiiru fa la ko tàmbalee àggale ko ci géej gi. muy xasida gu yéeme lool bi ko sëriñ bi taalifee am na kenn ci magi Ndar yi ku ñuy wax Alaaji Mouhamadou Ndiaye Mabey doonoon ku yéene lool sëriñ bi jàmm bëggoon lool mu rafetoog tubaab yi ba duñ ko génne dëkk bi. sëriñ bi jox ko xasida gi ne ko mokkalal bayitu njëkk wi dinaa la fekkaat fii ci Ndar ak jàmm ak salaam. sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi demee ci tukki bi def na fa lu ëpp juróom-ñaari at bi mu ñu bisee fekkaat na ko Ndar. Alhaaji Mouhamadou Ndiaye nettali loolu boole koog jooy yu méttee métte. muy xasida gu yéeme ci njëlbeen gi sëriñ bi tudd na ci lenn ci mbóoti tukkeem bii wax ci noonam yii ne suñ borom dina ko musal ci seeni lor wax ne it noon yii de seytaane képp moo leen nax moo leen wor waaye seen lii de du mujj fenn te dina dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. xasida gi mi ngi tàmbalee ci asiiru maa al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru ne maa ngi nii di dox ànd ak gaañu baax ni tubaab yi nag ñoom ñi ngi yaakaar ne ab prisonnier bu ñu jiital la man de sama dox yàlla rek ko tax a jóg te ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy jaare te it lu dul yàlla awma ci soxla. ba mu demee ba ca biir ca lay wax ni tey jii de sama kër ya wéet na sama njaboot ga it teqale nañ leen te loolu yépp dara yóbbewuma ko lu dul lii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ne tubaab bi nag yii yépp ñu may def dara yóbbewu leen ko lu dul seytaane moo leen wor moo leen nax. noonu lay weelee xasida gi moom sëriñ bi ba mu jeex. ci jotaay yii di ñëw danañu wéy ci xew-xew yi nga xam ne am na diggante moom sëriñ bi ak tubaab bi. تاسط منتميئا عسى الأليم لاسين ألم